jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production mbokk yi tey ñoo ngi fi golf jël si Sa Thiès fas yéene koo yee ànd ak moom mu dem entraînement comme ni ñu ko defee Reug Reug loolu lépp nag boo ko déggee xam ne ñu ngi ci wàccaayu la 5 mars ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès combat bi nga xam ne moom la réew mi yëpp di xaar combat bi nga xam ne moo gën a rëy ci saison bi man li ma doon wax makan chaque jour nee naa ko Balla Gaye Boy Niang sax Reug Reug ak Sa Thiès moo ko gën a rëy waa diaspora bi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar Mbaye Toldo gis nañ liggéey bu rafet bi Fadamtu donte yaa ngi ci réew mi ñoom def live Abo Sarr 5-5 Serigne Dour ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax moo njaay directeur tey maa ngi nii golfu ci géejawaay jël si Sa Thiès waaye nag kenn du sama xarit ba ki nga xam ne damay sancel kooku moom Xalil faaw ñu fay ànd macha allah bu ko defee mu ñuy sancel tey nag xam nga rek dañ koo oyofal ñëw quoi muy ki nga xamante bi mooy Babacar borom marché Sandaga di nit ku baax borom ruxu alkayda doomu nday Satou Ba maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax di ko wax ne ko moom taaliba Serigne Sallo yàlla na ko yàlla defal jàmm gis naa chaque jour bu ma fa demee mu yëkkati alalam yëkkati ay sañse yu rafet mbokk yi ku bëgg a sañse doxantul ba marché Petersen ruku alkayda nga jëflanteeg Babacar mu defal la yu naaj incha allahu rabbi mbokk yi kon noonu la demee Abdou Tall bu xarañ loo tey ñoo ngi fii golf fas yéene ànd ak Sa Thiès mu dem entraînement liggéey comme nee na jóg leen liggéey jot na mbokk yi kon la 5 mars ñu ngi ci wàccaay bi yokk leen abonné yi ñu ànd ak yéen liggéey bi incha allahu rabbi balaa la 5 mars 1 million abonné yomb na mbokk yow mi seetaan ba ta ruus bi rek boo appuyé ci rouge bi rek abonné nga bës cloche de notification bi bépp vidéo bu Gaston Production dugal nga mën ko seetaan ñu ànd ak yéen liggéey bi ndax kiy wax kii déglu mooy mbokkam jaa ngeen jëf sama gars yi Aliou borom Ramdan Couture maa lay siyaare bu baax a baax Kéba bu yankaw maa ngi fii golf di leen jox seen wàccuwaay ñii may wax ñi ñëpp ay supporters yi Balla Gaye numéro 2 lañ kon supporters yi Sa Thiès lañ mbokk yi ma dugg ci biir jéem a yee Sa Thiès ñu ànd ak moom bu ko defee ñu dem entraînement Xalil topp moom ma dugg ci biir jërëjëf suñ mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site Gaston Production di leen siyaaraat baax di leen jox seen wàccuwaay tey nag ñu jël si Sa Thiès fas yéene waxtaan ak moom ci làmb fas yéene waxtaan ak moom
le 5 mars ci digganteem ak rëg-rëg mu nekk nag combat bu neex combat boo xam amateur yëpp moom la ñuy xaar combat boo xamante bi ni supporters yi Sa Thiès yëpp ak supporters yi rëg yëpp combat bi la ñuy xaar mu nekk combat boo xamante bi nag yaakaar naa ne promoteurs yi ko bëggoon bëri na yàlla dogal Gaston Production tëgg ko ñu ngi ci wàccaay bi nag keroog jëli nañ rëg-rëg dégg ngeen kàddu yi nga xamante bi ni yëkkati na ko jëmale ko ci adversaire am Sa Thiès tey ñu jël si Sa Thiès fas yéene waxtaan ak moom ci kàddu yooyu fas yéene waxtaan ak moom aussi tamit ci làmb ji nan la koy waaje moom ak ay mbokkam waaye ñu ngi nuyu waa réew mi bu baax ak waa bitim réew surtout waa diaspora bi ku ci mel ni Mbaye Toldo macha allah gis nañ liggéeyam ci diaspora bi def live macha allah borom làmb diaspora ñu koy béggee bu baax a baax ñoom tumaani Serigne Ndour Abo Sarr 5-5 di leen béggee bu baax a baax ku ci mel ni Babacar tamit borom Petersen maa ngi koy siyaare bu baax suma xarit bi mbokkam dayam saa Touba maa ngi koy béggee bu baax borom sañse yu rafet yi gis naa lépp di la béggee di la jox sa wàccuwaay damay nuyu Sa Thiès bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet di bu ko defee ñu jubli ci waxtaan bi Salif maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di dellu di santat yàlla ba di julli ci Yonent bi di profité aussi di ñaan ñu gën a àdduna ñëpp yàlla yërëm leen xaaral àjjana yu tëdd hôpital aussi itam yàlla yëkkati leen caab fi di ginnaaw caab fi leen kanam ñaan yàlla Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di nuyu suma yaay rawatina waa Touba di nuyu waale suma sëriñ Sëriñ Abdou Karim di nuyu njabootu Maam Alaaji Malick yëpp di Tiwaawan Kaolack Ndiassane Yoff yaayeen ñi nga xamante ni jël naa nuyoo bi teg ko ci loxo Seydina waaye di ko jébal ci ñëpp di santaat ñëpp di leen remercier aussi di la wax ni jërëjëf. ci loo nekk. sant yàlla jëri ci yonent bi. naka tey. tey sant yàlla. alhamdulilah nekk ci comme dab rek. mais séance d'entraînement tey. non tey ay séquence la rek tey du entraînement dañuy ñu woon rek quelques mouvements yi nga xamante ni dañ koy baaxee nit ñi rek. waaw au moins comme dañoo dërmën ci bis. yoon la nit ñi xam ni ñaari mbër yi kat fuñ toll. macha allah le 5 mars mooy sa combat ak rëg-rëg balaa le 5 mars bi sax yéen ñaar lan moo leen boole amateurs yi leen boole supporters yi leen boole promoteurs yi moo leen boole wala combat bu ñor la. promoteur day fay làmb nag mooy boole ak nit ki wala nga jël ko ci sa coobare bopp waaw xëy na amateur tey moo ñu boole waaw. ok amateurs yi moo leen boole mu nekkan combat boo xam ne décroché ko jafe na trop. promoteurs yi ci nekkoon bari na lool demoon nga sax ba ne yow pare nga pour tëgg sa combat ak rëg-rëg fay ko nga bëre ak moom. waaw parce que xam nga kenn ku ci nekk rek da ngay xaw la arrangé nga mën ko annoncé ak mbër bi mais bu la waxul lu ko jar tamit wala la arrangé wul doo ko jël waaw loolu moo yéexaloon yëf yi wax dëgg yàlla ndax toll nañ foo xamante ni tey promoteur bi dañ koy ñaanal mu am li doy ci poosam ba yéene gi muy am ci mbër bi sax dina ëpp ko yaakaaram lam ko bëgg a fay. parce que loolu yi ñaanal tey promoteur bi mais yenn saa yi nga gis ay promoteur yoo xamante ni moom dañuy toog ci net bi di wax loo xamante ni dëgg yàlla par rapport ak li ñuy jëfe xëy na moment boobu loolu moo gën a nekk jafe-jafe combat bi fayoon nañ ma mais liñ ma fay dëgg yàlla bëgguma ko arrangé wu ma ak samay staff ok léegi lan moo tax bi Gaston ñëwee rek mu nekk baat ak tontu. parce que dañoo déggoo waaw la ma bëgg la ma fay waaw ñu déggoo ci loolu ak sama mbokk parce que man du ma waxaale aussi du ma sóobu ci leen dama amay kilifa defal lii ma def lii jaare fii ma jaare fii toogal ma toog bàyyil ma bàyyi man noonu lay dundee. macha allah léegi combat bi taxaw na nag yéen a ngi ci wàccaa bi pour l'instant Sa Thiès fan la toll. ñu ngi ci kawam di xaar bis bi dëgg yàlla yàggatul un mois presque et quelque yàggatul parce que combat bi 9 mois la woon. dëgg yàlla ku ci parewul ba heure bi dootoo pare sama xalaat bu gàtt waaw essentiel daal liñ ciy séentu maa ngi ñaan yàlla rek mu am tam mu neex ci sama côté di ndam waaw mu doon combat bu neex combat boo xamante ni comme bëri na coow nit ñaa ngi koy xaar waaw dana neex it aussi fokk nit ñi di xaar it ñu fekk ko fa waaw yàlla naa ci am ndam mais promoteur bi aussi itam yàlla na ci am ndam waaw amateur yi aussi itam yàlla nañ ci am ndam waaw. macha allah ci côté promoteur bi daal ak amateur yi amin xam nga làmb moom dafa xaw a doy waar yaa ngi ci ñaata séance entraînement ngay def. actuellement 3 séances yi def yenn saa ñu def 4 mais 3 yi moo ëpp. 3 yi moo ëpp combat bi lan nga ci ëpp loo ci entraîné moo xam din yi la wala soit géej gi la bañ a yéeg din wala ci salle bi la wala boxe la wala lan. dinaa dem din dinaa dem salle dinaa dem géej dinaa def boxe dinaa def musculation. lii lépp da nga koy def si combat bi. waaw de tout chaque jour mais comme tey mën ngaa liggéey 3 séances yi
bu soir matinal moom dem fajar chaque jour la far force. salle far force. contact far force lay doon. mais aussi tamit wàllu yeneen yi da ngay tëbal waaw. macha allah ñu ñëw ci dayoo combat bi fan la combat bi toll Sa Thiès fan la combat bi toll supporter Sa Thiès. waaw ñoom nag ñoom moo dëgg yàlla ñoom ma ciy ñaax mais Sa Thiès moom jël na lépp teg ko ci loxo yàlla pare naa daal suma ci bépp côté waaw bis balaay xaar rek yàlla gunge ma ci ba ma am ci ndam mais wàllu supporter yi moom dëgg yàlla ñu ngi ci chaque dimanche ñu ngi réunion en fait dimanche am nañ setal koñ ba ñoom ñoo koy def fans club bi di ci woo ñëpp waaw di ci laas aussi tamit ñi nga xamante ni yor nañu peel ñu abal ñu ñi nga xam ne yor nañu buret ñu abal ñu ñi yor bale tamit ñu ñëw di génn waaw di sàkku xale yëpp génn ñu setal koñ bi parce que tamit ñoom ñoo xalaat di wax ma loolu aussi tamit gis naa ne rafet la ndax set tamit daa bokk ci jaamu yàlla waaw. macha allah loolu mooy ana saafatu minal imaan yi loolu la yonente bi wax set bokk na ci jaamu yàlla. Sa Thiès adversaire bi nga jël di Reug Reug di adversaire boo xam ne nee na mosoo bëree ku mel ni moom ci sa carrière loolu moo waral fi mu ne nii combat bi moom wekkoo ko fu nul du wër di ay cumikaay rek ngay wër instant yi nii. man li ma jaaxal mooy li ma wër mu topp ma kon moom fu ma entraîné man de loolu moo ma jaaxal. est-ce que amul baatin. c'est que dafa am ñoo xamante ni yàlla moo leen nattoo dañoo gëm mystique moom da cee bokk. rek waxam ay temps daan wax ni moo ëpp doole moo ma dàq bëri moo ma gën moom sax mystique la wax voilà man du ma insisté ci domaine mystique te xam nga lu ma tal man ku may wax da nga naa ma ci domaine entraînement ci wàccaay mentalement ak moralement waaw man ci loolu lay dox ci loolu lay sababu daal am na ay mbokk am na ay xarit am na ay kilifa man ñu may ñaanal te xawma leen ñoo ëpp foofu wallaay lazim moom nag naa ko bàyyi mu insisté ci mystique boobu sonn na trop waaye dina la ko teseer nag voilà. ok pourtant nag nee na combat bi moom fi mu ne nii ki ëpp doole ki ëpp xeex ak ëpp rapidité bu gaaw nee na moom foofu la wéer combat parce que mystique bi yow la ko jiiñ moom teggil na ko boppam. ah moom moo tax moom moo wax ci mystique de Sa Thiès waxu ci mystique bi. xëy na da koo xool ci baatin. li muy xool dafa am baatin. ñu wér ñi ñooy borom xam-xam yooyu. aji bopp bi baaxul. ok am na solo Sa Thiès Reug Reug ban façon adversaire la ci làmb. adversaire la comme adversaire yi dëgg yàlla ndax làmb moom làmb la di nga bëre ku ne di nga bëre adversaire bu ne di nga bëre bu njool di nga bëre bu gàtt di nga bëre bu yéex di nga bëre bu gaaw di nga bëre boo xamante ni day buuxante di nga bëre boo xamante ni day bëri si. bu mu ci doon. moom buuxante la. buuxante. non. Sa Thiès Reug Reug. man sama xalaat laa wax. ok voilà. ok sa xalaat nga wax muy mbër boo xamante bi nii moom sax dafa ne moom du ma ne amateur yi moom moo ne mosoo am adversaire bu mel ni moom bu mën a bëree mën a xeex am doole nekk xale du la may dara te loo ko may mu jël. man de mayu ma ko dara te bu ma may ma tegal ko ci dinaa jël si far force. yow mi loolu mooy suma kàddu ak moom. ok daa mel ne fi mu ne nii wax ji sawaroo ci mais mënta ñàkk dafa ne Sa Thiès li muy wax parce que xam nga la moo tax. waaw man damay bëgg bu ma nit di wax mu nite ma tontu ko ci niteem waaye rek moo ko toppee. mun naa wax li ma nit ñi di jéppee te dara du ko jar waaw moom wax ju nite franchement parlé gisuma ko ci boppam mais dama ko ne. bu ma may. te dinaa jël si far force. nee na Sa Thiès booy tëb nga xool nee na booy dóor deel xool booy song deel xool ay boo juumee. moom neen du juum. waaw mais yow dana la ay boo juumee deel xool nii la ne la deel xool. Sa Thiès ñaata combat la juum daan. bëri na mais moom nee na ay moom. non dama ne Sa Thiès ñaata combat la juum daan. waaw ne ko réel. man Reug Reug mën naa ne ko réel si juum ma déedéet dafa anière dóor ma deuxième pied. ma def rotation ci kaw air bi. loolu du njuumte. booy sëy wet lañ joxante. yaa doon dóor mu yegg la fu sori. déedéet parce que ngembam laa bëggoon a jàpp. dugal naa sama loxoom ci ngembam sax. benn instant ngem bi la ca nekk xawma ko. moom far yàlla mu taw tafoo ma wet. waaw ma jël sama loxo sentir ko. parce que da ngay bëri ba fu benn instant dañ lay toll foo xamante ni. boo amul xam-xam dëgg doo ci génn. man yàlla xam ne Reug Reug mën na maa jékku ba suba duma daan
man moom ci sama bëri nga jekku ma moo gën a jafe nga daan ma ci. est-ce que ñi la doon jekku ngay rëcc ak Reug Reug benn lañ. xoolal ci sama combat yi may daan yëpp ci leneen lañ may daane mais pas nga jekku ma. ok waaw mais moom mi nga xamante ne daa jekku te mënut a daan na. fu mu jekku te mënu koo daan. nu waroon ma Pape Yékini. ok nu mu ko def. non da koo eto ñu ànd ñoom ñaar dem ci suuf. waaw moo lay woon ne ko gën a cuune man fa ma waree ndomba damaa daan ñi ma wër ndomba ki ma wër ndomba dama ko daan. ok waaw. ok am na solo nee na ba tey ci sa biir bëre maanaam erreur yi nga ciy def tey bu ñu doon teg say combat moom di teg ay combat am ñun journaliste yi sax mën nañoo àtte mën na ko de ñun suñu yoon nekku ci mu ne ñun mën nañoo àtte nangul ko ne Reug Reug moo la dàq bëre yow. waaw xam nga la moo tax bokkuñu position moom lépp li muy def da koy sóor day yor nànk ba dajale buub. mais day togg. da dégg lu ma la wax moom matt lay toggee man gaz lay toggee. yaa gën a gaaw. yaa gën a gaaw loolu la waxi nit la man ci diir bu gàtt laa lay daane laay def li may def génn dem sama yoon mais moom mënu ko. ok moom fu mu toll nii ngaabari xaar gem gauche dem droite jéem a dajale man tamit dëgg yàlla lamb yooyu nag amatul sax encore daal parel waxoon naa ko benn kàddu muy dégg nee naa ko damay def erreur di daal su ma deful erreur kon nan la war a mel man question boobu laa ko posé woon du ma ci ñeme tontu nag. ok du la ci ñeme tontu nee naa ko bu arbitre bi sifflé nga sëq géño saakee sëq géño mu ne la sax fukki xel mayu la sax loolu moom mooy buub na bagage yi ñibbi bu yàgg daan na la. ndax koy daa daanu ñibbi daa daanu ñibbi addunaam yëpp leen dong la yoot naa ko ba dajale Sa Thiès waaw moom balaa dajale Sa Thiès nag moom dëgg yàlla balaa ngaa xàcc sax def ni fekk buub na la ba dem sa yoonam yàlla moom may na ma lu mu ko may wax dëgg yàlla xëy na nag mbër yëpp kenn ku ci nekk am na la yàlla may mais wallaay lazim li ma gëm ñi may bëreel moo ci gën a neex daan moom Reug Reug wallaay lazim loolu laa gëm. tournoi CEDEAO drapeau chef de l'état dajale mbapat yi loolu da nga koy wax ñooñu. mosul dégg muñal arène bi. dama ne da nga koy wax ñooñu. fii arbitre sifflé wul nga te wàccee sa gàdd naan da ngay liitoo fii da ngay dóor mbàccum gerte googu moo tax moom bii ñëw day toog di xaar yàkkamtiwul dara nag dëgg la ndax mënul dara ci lu gaaw. lu gaaw de mënu ci dara yàlla xamee ci dajal li may dajal rek mën naa ci génn def leneen li may def dañoo bokkul qualité jëlal situ Reug Reug ci yi mu bëri yëpp nga jël sama site yi ma bëri yëpp nga teg yi mu daan nga teg yi mu daan wallaay lazim boo xoolee xaaju combat am yëpp ñoo ndoroo même site xaaju combat am yëpp moo ñoo ndoroo site. pourtant tontu na la ci lii nee na nga xaar leneen bul yaakaar ne xaar la man wala zongale la man wala dugal naax. nee na yow da nga yaakaar ne loolu kese la man. wallaay bu dugalul naax combat bi may wax bu ko jéemut. wallaay lazim amee naa la 1 million. bu dugalul naax. wóor na yàlla laa la watal. ah dama am 1 million. non da ko mënu sax mënu ko ni da ngay maanaam ni da ngay gëm yàlla wax li fi ne. ni ku ne da nga am sa foor. bu la dëbbul naax. wallaay lazim bopp bi ibbeeku wóor moom sax bopp bi li si ibbeeku bëriwul noonu la ko yàlla bindee. saa bu ma la déggee dafa mel ne du mën a xeeb mais ci côté weccoo bëre da nga ci xeeb Reug Reug est-ce que xam nga ko. bëri ci man ci sama bopp laa gëm lijjantiwu ma daraam ci lu mu mën ci man li ma mën ci moom lay lijjanti moom laa gëm moom lay andi moom lay liggéey te bu sooba yàlla ci laay may ndam di ñaan yàlla nag yàlla may ma ndam waaw man gëwuma Reug Reug gëwuma bëreem. nee na nag sa combat déclenchement yëpp da nga ko perte parce que da nga ñëw wone fa affaire u tapet nee na yaag Malick Niang affaire u ragal moo la daan yaag Boy Niang affaire u ragal moo la daan nee na la hee del xool. encore daal dama dem Malick Niang dama dem Boy Niang bëri naa ak ñoom seeti leneen. yaa may dégg li fi nekk nii moom la intéressé su ma ragalee bar bi sifflé na ko jëfe mooy wax ci. ok Sa Thiès combat bi. yéen ñaar ci kan la maanaam ki daan wala ki daan ci kan la gën a bon ak ci kan la gën a baax parce que combat yi fi nga ko jëlee combat déclenchement. man daal lay baax ndax maay daal point final man déclenché wu ma de moom mooy déclenché man déclenché wu ma. combat bii nii. kat yi da koy déclenché. daan ko yóbbu la fenn. man bëri naa amitié ak yow. waaw. bëri naa comme stade bu ndaw bi bëri naa fa combat yi tax ñaan def combat soog la. Demba Diop bëri naa fa combat yi tax ñaan combat soog la.
arène nationale bi c'est la même chose ba ki dem laa ci mujj. waaw man lan moo war a jaaxal ci bis moom la fëkk man fëkkuma de wallahi lazim légèrement laay ñëw moom mentalement bëri moom ci jàmm ak salaam. ok bala maa wax loolu tamit nee na yéen waa Guédiawaye moom ay nooy neexam ngeen parce que dugg na fi nee na daan na fi Obama daan na fi Alioune Sèye Junior daan na fi Thier Balla Gaye Junior daan na fi Elton daan fi nu mu tuddati guy gi sama xarit bi. man loolu duma ci dugg xam nga la moo tax bëre naa ci secteur am fa 3 victoires waaye du tax ma ŋàññi mbër yi fa nekk. yaa may dégg lu ma la wax waaw mooy sama waxi dem mooy sama waxi tey gis nga soo bis dafa am da koy jéem te mënu ko nit da ngay xam ni ngay waxee ñi mu bëreel ba mu leen daanee lay doo koy taxaw ne nooy neex la Siteu du nooy neex ma bëreel nu mu tudd nees du nooy neex ma bëreel non dama ne man dama wax li may wax laa wax na ko réel ba may bëri moom ñoom ñëpp ay mbër kaamil lañu loolu nag moom andi fii tey ma nekk waaw. ok am na solo nee na combat bi moom yor na benn oto bu bees sax nee na ñime na ko cee teg xaw ma nag yow loo teg mais moom ñime naa teg otoom te daw amut. sama oto ngi noonu teg. bi nga yor bii nii. sama oto ngi noonu tegu fa laa yem xaw ma na ban oto la yor ndax oto bu ndaw la wala oto mag la aussi. oto bu mag comme sa oto bii bu weex la yor bu weexam. man daal sama oto ngi nii ku ciy jaay bëri wax man ma bëri jëf ko. combat bi daal tension bi bëri na parce que benn Cheikh bu Reug Reug nee na ma dina teg oto ak 4 millions ma fit ne ma dina teg am na beneen ko be ma fit xaw ma gaañ bee la xaw ma keenee wax na ma moom it ci ñiy teg ci la bokk est-ce que yéen a ngi sóor ñiy teg. man sama yoon nekku ci loolu man sama bopp laay waxal dama ne la Pape xam nga ko. waaw kii nii man xam naa jikkoom kii Amady xam naa seen jikko lañ sañ ak lu ñu sañul man xam naa ko bu baax. yaa may dégg lu ma la wax. voilà Cheikh bu Reug Reug mi ngay tudd man sama yoon nekku ci moom intéressé wu ma seen kilifa gi nga xamante ni moom moom lañ ngemb man moom moo ma intéressé te bu arbitre sifflé dina xam ni lam daan daj lu ko gën a pire dana ko doublé dina ko triplé moom na ko daj te dana daanu incha allah rabbi. le 5 mars daal macha allah neex la mbokk yi noonu la demee di leen wax ne leen yokk leen abonné yi rek ñu ànd ak yéen liggéey bi parce que yaakaar naa ne wàccaay bi boo gisee Sa Thiès gis Reug Reug nga xam ne ñoom ñaar ñëpp macha allah pour l'instant nii pare nan yaakaar naa daal ñun amateurs yi bokk wala man li may ñaan yàlla bu ci gàllaaj jàpp kenn bu ko defee ñun amateurs yi ak ñun reporters yi ñu mën a wax ba xotteeku. man du ma jàpp sama man moom jël naa sama matuwaay di sama loolu xarit naan jël naa sama décision ferme moom rek la yaakaar waaye doo ci am bu soobee yàlla. lan ci moom kay bëre la yaakaar. wallaahi laa ci yaakaarul loolu. billaahi wallaahi wa taala. ok ok. soo xamante ne ngay toog naan la sama paa bi borom bant beeg borom yet beeg borom gumba bi. waaw nee na da ngaa dem ci sëriñam nee na ki lay xëpp gàllaaj sax xaw ma kii la jëloon naa ko kër ñoom Badara laax nee na kooku nee na ay mbokk ngeen da ngeen a dem yéen a bokk xamu fu leen doon ñaa nga dem ci paawam di fa wut yetu gumba. du paa dèjà du gumba gis nga yàlla ma yàlla baal moom kàcc ak jaxase da koo neex non non dama wax dëgg te yàlla tax mais dama ne wàllu jaxase amul benn importance. dañoo amoon kuñ dañ ñaanal. ngeen bokk ko. dégg lu ma la dafa ñoo amoon kuñ dañ ñaanal. yaa ma dégg sama combat ak moom bu taxawee lan moo ci yoonu kooku ku fay dem yaa fa dem ku fa demul yaa fa dul dem yaa kooku sa problème la xaalisam bi mu encaissé wala bi mu encaissé damaa jël dem jox ko kooku wala moom dafa dem jël jox ko kooku na dem lijjanti boppam te gëm boppam bu dee am na mbokk na fa dem bu amee fu mu yaakaar na fa dem moo gën muy topp di renseigner loo xamante ni amul benn sens ci moom li mu taluma ko. li mu gëm laa gëmul moom addunaam yëpp mystique moo ko ci jiital wallahi les imneeru caaxaan ba muy bëri guy gi leeru alxuraan laa lay waatal maa njëkk a xam ni carrément kii mi ngi ci guy gi man maa woo guy gi wax li ma koy wax yow waaw man du ma mbër yooyu mu daan pare ku mu parewul du la jël waaye bii bokku ci. lan moo tax chaque jour ngay wax loolu bokkuma ak mbër yi ngay pare doo jekk doo ko jël. li may wax waxuma ko ngir ay internet wala yooyu. sama bakkanu doom laa la waatal li ma xam la li ma wóor la te li ma fekkee la ku mu parewul du la jël. yow de jël na la. waaw. yow de jël na la jël na ma waaye dama ne la ñooñu muy pare man du ma ci bokk. ok voilà. ok yaakaar naa ne fi mu ne nii moom.